sayyidil awwalin wal akhirin. Alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillahi haqqa hamdihi. Rabbi israh li sadri wa yassir amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kufitu kurul dar yallahu bi sirri la ilaha illallah. Habli muradiya kama ahwahu bi sirri la ilaha illallah. Yassir usul kama ahwahu bi sirri la ilaha illallah. Ala nabi Mustafa yàlla salli bi laa ilaha illallah salaatan muxni bi salaamillahi bi sirri laa ilaha illallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki dëkk bi di nuyu mbokki ndaayaan yépp di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay gi suñu maam Assane Diouf. dañuy teg Seydina Aliou bu mag Seydina Aliou bu ndaw ñu ngi ziar ñëpp di ziar mbokki daara ji yëpp góor jigéen mag ak ndaw di jox sang bu fi nekk wàcci waayam di la jox loxo naan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di nuyu mbokki góor yàlla yëpp bàyyiwuñ kenn di fedd lawaat suñu nuyoo di feddaliwaat suñu kóllëre Seydina Aliou Diouf di ko ñaanal saa borom sàmm ko ci dëgëral ko def ko mag mu ànd ak lii ma ànd ak islaam di ko ñaanal li mu bëgg ci dëkk bii ci doolee sangam Seydina Aliou yàlla defal ko ko. kon mu mel ne ñun ñëpp ku jóg ku ne daa am lu la yëkkati. li la yëkkati mooy lislaam waaye buñ ne islaam maa huwa lislaam dañ naan huwa salaam. islaam de mooy jàmm waaye buñ ne lan mooy jàmm jaam bu nekkee ci lu jaamu yàlla nekkul ci jàmm waaye bu nekkee ci jaamu yàlla mi ngi ci jàmm. buñ ne lan mooy jaamu yàlla leen rek lañuy joxoñ muy tawhid. tawhid nag li ci yóbbu ab jaam mooy baat bi ñu doon tudd léegi mooy laa ilaha illallah. kon baat boobu moom la arab yi wax na xayru kalaam maa xàlla war dal la baat bu gàtt cay tegte la lépp. baat boobu la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xooloo laa ilaha illallah tuflihoo wax leen ko rek ndax ngeen mucc. waaye wax gi nag day ànd ak seede buñ ne ashadu maa ngi seede lan ngay seede an laa ilaha illallah dara nekk fi dul yàlla. ndax tey boo na bind ashadu alif ngay def siin alkubeer deel. moo tax alxuraan ñëw ne wa maa taf maa laysa laka bi ilma inna samha wal basara wal fuhada. yàlla ne xam-xam de nopp da koy dégg bët gis ko xol yëg ko xel di ko xalam. fii la yàlla tëgg xam-xam. moo tax ashadu boo dee xoole ashadu googu moo dëppoo aaya boobu suñu borom di wax. ndax liif gi mooy nopp gi dafa mën a dégg waaye siin gi mooy bët bi dafa war a gis. xal kubéer gi mooy bakkan bi dafa war a dund waaye dell gi mooy gimiñ gi dafa war a wax. kon loolu mooy ashadu maa ngi seede li ngay seede nag day fekk nga xam ko. moo tax sëñ Tuubaa di wax ne jëf joo xam ne anto xam comme pënd rek mislal abayi lu sura la wax comme pënd la yoon. wala yaxilu an yafala fi'lan hatta yaram hukmulaahi du dagan jaam di jëf dara lu dajee xam lu ci yàlla àttee. yàlla lim àttee ci lislaamam bii mooy kenn ku nekk nañ cay jëfandikoo nga teg ko ci xam-xam. moo tax nit ñu ne ko demal jàngi ngir nga mën a xam waaye demal xam lu ci yàlla ngir nga mën a xam sa borom.
ku jàng xam téere yi waaye ku xam lu yàlla xam sa borom. xam-xam boobu nag moo tax ñu ne yonantu, moo tax ñu ne wàlliwu, moo tax ñu ne xutbu samaan, moo tax ñu ne aarifooni billaahi. waaye bu fekkee xam-xamu këyit la dañ naa la xaalim bi wala ñu la maxto bi wala ñu wax ustaas bi. waaye xam-xam boobu boo ko jéggee ne dem ci xam-xamu suñu boroom mooy waral tasawuf am. tasawuf yàgg na fi lool ci dipp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tasawuf déparé na fa ba ca aadama ba ci Muhammad alayhi salaatu salaam ba ci Cheikh Moussa Cissé mii nga xam moo mujjee woote. kon juyewut ak gaa yi ndax yàlla dafa ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. lim leen yónni amul tàqali ko lim leen yónni mooy laa ilaha illallah. Muhammad lim ko joxoon mooy laa ilaha illallah. Insa lim ko joxoon mooy laa ilaha illallah. ku mës a ñëw ci kaw suuf li la yàlla jox mooy laa ilaha illallah. ngir nga leer ko jaamu yàlla ñu leer leen jaamu yàlla leer leen ñu dem jaamu ci yàlla bu ëllëgee suñu borom ñu wàccoog suñu borom. lii rek la say xuma rab bi di liggéey ci kaw suuf. lii moo waral tànt bii jaam ñi bëri jógee fu sori ngir lan seede dëggu yàlla gii. ndax suñ borom moo wax seede leen ma seede leen. kon ku seede yàlla yàlla seede la. kon lii jar na dox ni ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam talabal ilmu walaw bi siin minal mahdi ilal lahdi. kon fekkee fu ñu waxtaane yàlla ak fu ñu leerale teyib suñu borom bii jar na dox fii ba siin walaw bi siin la wax donte da ngay dem ba siin. doon ne na xam-xam bi siin rek la nekk waaye soriwaay gi moo tax natt ko foofu. moo tax nit yàlla daf koo bind ni ko Cheikh Moussa ne amal la ameel la waaye bind la ci xam-xam nag. ci xam-xam bi mu la bind moo tax nit war a am xam-xam ndax doomu aadama mooy xam-xam. li tàmbalee ci weyu suuf ba ci kawri boppam bi lépp xam-xam la. moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee laaj yu bëri lool nu ñu def ba xam yàlla mu ne bu ngeen xamee seen bopp rek da ngeen xam seen borom. waaye nit kan mooy boppam kan mooy boppam loolu nit ku nekk war na koo laaj boppam ngir mu mën a xelam yaatu mu mën a lijjanti ku ko yóbbu ci yàlla ba mu àgg ci borom bi di jaamu yàlla comme ni ko yàlla diglee. waaye waxuñu ngay jaamu yàlla comme ni nga ko bëggee wala ngay jaamu yàlla comme ni nga ko centré wala ngay jaamu yàlla comme ni nga ko fekkee. jaamu yàlla dafay jiitu mbooleem li ñuy yaxal nii ci këyit jaamu yàlla dafay jiitu loolu. ndax xam-xam moo fi njëkk këyit nit balaa bind dara day fekk moom xam-xam waaye doon ne xam-xam ci këyit la jógee dem ci dënd góor yàlla déedéet. xam-xam moo jógee ci góor yàlla wàcc ci këyit. moo tax borom Tuubaa di wax ne afistu ma siina ani dafatiri fala takuna xidmati bi fatiri. laq naa xam-xam boo xam ne nekku ci diggante fekk ak morom ja. xam-xam boobu la yàlla di wax ne allahu nuuru samaawaati wal ardi masalu nuurihi kamiskaati fiihaa misbaahu fii zujaajatin zujaaja kaannahaa kawkabun durriyun yuuqadu min sajaratin mubaarakatin. kon bu suñ borom ne allahu man yàlla nuuru samaawaati wal ardi maay leeru asamaan ak li ci diggante masalu nuurihi ni mu koy misaalee dafa mel ne làmp bi ak mees bi mooy jëmm ji ak ruuxu gi. kon jëmm ji lu mu leer leer ruux gi moo koy leeral. kon yàlla mooy mees bi nga xam ne moo nekk ci biir doomu aadama di fa leeral. moo tax mu ne masalu nuurihi ka miskaati fiihaa misbaahun fii zujaajatin zujaaja kaannahaa kawkabun durriyun. kon leer googu moo tax yàlla ne awalu aaxiru saahiru baatinu. awalu yàlla moo njëkk lañu wax fa mu njëkk fekk fa dara. aaxiru yàlla moo mujj fa mujj dara fekkaatu ko fa. moo tax boo xoolee huwal awalu wal aaxiru wa saahiru wal baatinu mooy laa ilaha illallah. ndax yàlla mi njëkk yàlla mi mujj yàlla mi nëbb yàlla mi feeñ
ndax nit moom feeñ la war a def rek wala mu nëbb. yàlla ne maay ki nëbb maay ki feeñ. kon yow fooy taxaw da ngay njëkk maa nga mujj. yàlla ne la maa njëkk maa mujj. kon yow lu des. kon foofu jaam fa place. kon buñ ne laa ilaha illallah dara nekku fi lu yàlla kon yow nekkoo fi. sa ñàkk nekk googu nag li tax nga xam ko nag il faut nga àgg ci sa borom subhanahu wa taala xam ne yow nekkoo fi. sa nekk gi nekku yàlla la. moo tax man kaana lillaahi kaana laahu lahu. ku nekkal yàlla yàlla nekkal la. Cheikh Ibrahima Niass ne dañoo yàq wax ji. ku nekk di yàlla yàlla nekk di yow. moo tax diggante jaam bi ak yàlla ñàkk a xam moo fa nekk waaye kiiraay néewu fa. moo tax nit lépp kiiraay lu mu bëri du ay malaan du ay baas yu dox diggante jaam bi ak boromam du ay miir yu dox diggante jaam ak boromam ay ñàkk xam la. ndax bu ñu nee la xaras kursi yu mulku malakoot jabaroot aahoot laahoot naasoot pays yëpp bu ñu la ko waxee rek nga téen ci kaw fekk yaa ngi ànd ak moom. moo tax suñu borom nee na fa aynama tawallu fa samu wajhillaahi. kon loolu kiiraay gu ndaw la gu dox digganteem ak jaam bi buñ ko muriloo rek mu jàkkaaroo lawhi mahfuus. lawhi mahfuus googu la yàlla di wax ne wallaahu min waraahim muhiitun bal wa qur'aanin majiid fi lawhi mahfuus in kullu nafsin lammaa alayhaa haafiz. alluwa jooju muy lawhi mahfuus bakkan bu nekk daf ko war a wattu jàng ko force la. bokkut ak alxuraan bii nga xam ne ci kayit bi la nekk mën naa am nga jàng mën naa am doo jàng bu la neex nga jàng bu la neex doo jàng waaye bii yàllay wax moom jaam bu nekk jullit bu nekk daf ko war a jàng. ndax foofu fa ngay seedee ne yàlla rek a fi nekk fa ngay xamee suñu borom fa ngay àggee ci yàlla. ca jullit nag bu fekkee dana jullit la àggagut ci yàlla ak jullitam des na. bu fekkee dana jullit la xamul yàlla jullitam des na. bu fekkee ne dana jullit la jàkkaarut ak boroomam ba ni ko an tahbudullaha kaanaka taraahu wa in lam takun fa innahu yaraaka. del jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis boo ko gisul mi ngi lay gis. Baay Ñas ne boo fi nekkul rek gis ko fa in lam takun taraahu boo fi nekkatul rek gis suñu borom. kon yàlla moomu gis googu nga xam ne tey ci Cheikh Moussa Cissé lañ ko déggee mu gën a walaabal ci kaw suuf daf koo leeral ci lépp lu mën a doon rek ci sa xelu bopp leeral na la ko ci. ndax buñ ne la yaag yàlla ko ëpp da nga naan yàllaa ma ëpp. yaag asamaan ak yàlla lu ëpp nga ne asamaan yàllaa ëpp. yàlla ak suuf lu ëpp nga ne yàllaa ëpp. yàlla ak jant bi ëpp nga ne yàllaa ëpp. kon kooku fan la mën a làqu ba jaam du jàkkaarloo moom. kon li dox diggante jaam bi ak borom bi njort la. moo tax alxuraan innoo sanna an nan yoxoola ballaa. jaam bi warut a demee ci njort dafa war a demee ci xam-xam. diine duñ ci demee ci foog naa wala dégg naa wala sama maam wala sama baay déedéet. l'islam dañ ci demee xam-xam. amul benn maçon boo xam day engagé ciment wu jàmbur di ci demee yaakaar déedéet day fekk mu maîtriser ko. kon jaam bi it bu demee bay engagé jaamu yàlla it war naa mën a xam kan mooy boromam. bu demee bay engagé julli war naa xam lan mooy julli. bu demee bay engagé koor war naa xam lan mooy koor. ndax koor dafay yàgg avant xiif di am. julli dafay yàgg avant sëgg ak siggi di am. aj màkk dafay yàgg avant ak sa wayaasi di am. ca yàlla dafa wax ne diggante bàqar ba naasi amul fu fi suñ borom diggee aj màkka waxul aj màkka baytillaahi xaraami la wax. baytillaahi xaraami nag doon ne màkk rek la nekk. moo tax sëñ Tuubaa kataballaahu tabaaraka wa taala anna baytillaahi xaraami tarfahu malaayika ilaa Tuubaa wa fi muhammadu rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. kaaba ga nekkoon màkk ak rasulullaahi andi nañ ma ko ci dootu dellu. hajjoo ilayka alkaabati nusibat wa fi umma urimat. aj leen jëm si ci man kon moom mooy kaaba. kaaba mooy jubluwaay. kon fépp fu kilifa nekk rek jaamu yàlla jubli fa dem di naan leeru yàlla gi ci kaaba la. moo tax benn góor yàlla daa wax ne man dama daa wër kaaba ga wala kaaba gi moo may wër si. kon Seydina Ali mii kaaba gi tey wër si ne ko muy kilifaam ñëw na seet si ko kon kaaba gi tey moo ko fekk si tey. kon foofu la Serigne Touba taxawoon ndax na kaaba ga nekkoon Màkka ñëw na Touba ca dootu dellu. waaye lu bâtiment ba waaye lañ fa doon wuti la. lañ fa doon wuti mooy lan mooy leer suñu borom bii. mooy leer gii nga xam ne moo déparé ci aadama
bañ ne ko aadama rasulullahi, ñëw ci Moussa ñu ne ko Moussa rasulullahi, ñëw ci Isa ñu ne ko rasulullahi, ñëw ci Mohamed ñu ne ko rasulullahi, ñëw ci Serigne Touba ñu ne ko xaadi rasulullahi, ñëw ci Cheikh Moussa ñu ne ko njàmbe rasulullahi. kon leer googu ku mu wàcc ci yow rek ñun la rasulullahi. moo tax xaatimi nabiina wa imaamil mursalin, yàlla ne yonent dootul wàcc ci kaw suuf ndax dafa wàcc ba pare. moo tax ñàkk dégg baaxut, li ñëw ba pare dootu ñëwati. Seydina Ali mii ñu doon teet ñëw na ba pare, kuy séentu keneen na doo ko gis. moo tax yonent dafa wàcc ci yéegut, waaye moo tax dootu wàccati ci kaw suuf. léegi nag nga xam wala nga ñàkk xam moo fi nekk. kon inna rasulullahi hilman, naka yonte bi yàlla xam-xam rek la, waaye du xam-xam boo xam ne nag lu ñuul lay doon wala lu weex lay doon. fal ilmu laa bi kasir riwaaya bal annahu nuur mahadiraaya. Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam nekkut xiila xaala, nekkut ay nettali. ñu ne ko lan la Mbàkke, mu ne bal li fi nekk nuuru leer la, mahadiraaya dafay ànd ak ràññee. kon nit dana xam te du am ràññee, ndax nit mën naa xam nit rek, waaye pour mu xam góor la ak jigéen ràññee lay doon. nit ki mën naa xam ak saa yu ko fas, waaye pour mu ràññee fas ak mberkeel la, loolu ràññee moo koy may. moo tax nit mën naa xam yàlla, waaye pour mu àgg ci yàlla dëgg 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 loolu ràññee moo koy may, te loolu faaw mu jaar ci sayxu mu rabbi. moo tax Cheikh Moussa ne sëriñ ñett la, ki la wax waxee ko nii mooy ki la jàngal alxuraan, ki la wax defee ko nii mooy ki la jàngal métier, waaye ki la wax xamee ko nii nag mooy ki la xamal sa borom. ndax kenn ku ne bi ngay dem ci yàlla am na sa jumtukaay yooyu baale, muy ay njort, ay foog, ay yaakaar. yooyu la ñuy dindi ci yow ba mu seet wicc, niñ ko defee yoon saa see inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfir laka ma taqaddama min zanbika. yàlla def na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu la tijjee laa lay jéggal sa bàkkaar njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. kon en tant que yonent na lañ tijji jéggal ko, kon kuñ tijjul ku ne kenn du la jéggal. kon nit day dañ ci bokkaale sirkul jaraari sirkul xafiif ñoo fi nekk. bàkkaar bii dafa nëbbu, bokkaale bii dafa nëbbu, bokkaale bii dafa feeñ. ban bokkaale mooy bi feeñ, mooy gàllaaj bi nga xam ne jaam bi da koy takk, wala ndomba wala cëwri wala lu mën a do wala sunguf wala reen, loolu bokkaale bu feeñ la. waaye bokkaale bu nëbbu nag mooy njott gi ngay njott yàlla mi ngi ci asamaani juróom-ñaar. bu ñu la waxee yàlla nga téen, bu ñu waxee malaaka nga am noo ko yaakaare, ñu la jibril ak saa yi nga am noo ko yaakaare. loolu mooy bokkaale bi nga xam ne moom la yàlla du ma ko jéggale. ndax yàlla noo ko jàppee rek mbiram weesu na loolu, te boo ko xamul dana am noo ko jàpp te loolu la yàlla y bañ nag. moo tax mu ne xam lu ji leen. moo tax hadiis bu gàtt ji wax xam leen ma njëkk boo na ngeen maa jaamu, bu ngeen ma xamut naka ngeen may jaamoo. lii dafa war a yeeb jaam bu mën a doon. kon lii la Seydina Ali di leeral ci dëkk bii, jëlee ko ci Seydina Ali Diouf mu dox ba ci silsila Cheikh Moussa Cissé, dox ba ci Xaadim Rasul, dox ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dox ba ci yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam bi. kon lii moo waral jóg ñëw leeral dëgg gi, ñëw ak saa seede dëggu yàlla gi, ndax loolu la ñu Cheikh Moussa sant fu waaye fekk morom nay dooleem. kon ñi ngi sant di gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.